daje bi nag ngeen daje ko itam ci weer bi wax shahru ramadan weeru koor di weeru topp yàlla ndax weer yëpp la ñuy topp yàlla waaye weeru koor lim ci gëne suñu borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xajul ci dara moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yëpp day yebal ku ko fay bu dee jëf ji ñu nangu waaye jëfi koor moom bu ko nangoo moom ci jëmmam moo koy fay ca loxom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu xam ngeen ne suñu borom moom jaam bu mu sant ne defal la nga def buñ ko fuloon ay milliards yoon moom bu ko defee la ca gën a tuuti mooy ëpp loolee ci ful milliards yoon Sayyidina Abul Hasan Shafili dafa wax kon ne ñaan suñu borom ne ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga ñëpp sama roo bi ak sa loxo bu tedd bi te bañ a yebal malaayika bu di loo xam ne gannaaw rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mus koo xalaat ndax xéewal gi mu xam ci suñu borom ak yërmande ku mu rocc sa roo ndax Cheikh Abou Bistami bi mu ne ñu jàng alxuraan ba àgg ci inna batsha rabbika la shadid naka ngaañal suñu borom lu tar la lu aay la muy dóor ay dumaan lu tar la mu dal di xaatu ba deret génne ci bakkanam batshi ashaddu min batshihi sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu borom booba dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu borom yërmande ni mu baree ak xéewal gi ci aju mu daal di ne man gannaaw man doomu aadama laa nit mën na ma merloo ma def li ma mën lépp ci fayu suñu borom nag yërmandeem di yaatu di nga xam ne moo raw géej yi kum ci labal dootoo gis dara la naqari moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi sama mer sama coxar moo gën a tar bu suñu borom xam gi mu xam yërmande yàlla moo tax mu wax loolu Cheikh Abou Shafili yi moom it xam gi mu xam yërmande suñu borom ak teraanga gi nekk ci mu xëcc rooxam moom dong kon nag bu fekkee ne suñu borom mooy fay koor lu mat a fonk la lu ci jaam bi jëf rek na ko réer te xam ne suñu borom na ko réer gannaaw moo koy fay ci loxoom te suñu borom jëf di gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn du xam fu muy yëne dañu kon mooy weeru jaamu yàlla di weeru jéggalu di weeru ñaan ko tàllal ko sa ay loxo di weeru sabaa di weeru sant di weeru dundale sa alal mooy dépense yëkkati sa ñaq lii nga ñaq ba mu lew la nga def ko ci yoonu yàlla ak noo ko ci mën a def ko tamul ci yoonu yàlla ndax weer wi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabi lépp waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir wuy dox yi ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor li nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam alquran li mu foore nga xam ne borom jaamu bi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel te nekkul di jaamu xol am njàngam alquran ni ñu toxtalee daraja yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toll ne pepp ndox ci géej gi ci bennam teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daan ñëw di def muzaakara ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ba alquran jeex aaya bi ci nekk ñu jaaraat ca génne maanaaya la cay yërmande yàlla la cay mbugal la cay xeeti xam-xam la cay tax a xam yàlla lépp ñu jaar ca sottante ko waxtaane ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli ko xam-xam ci yërmande yàlla Seydina Jibril di tëbbu xam-xam ci xam-xamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu bari bi ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubu wala bokkul ak ilmu sharia bi bokkul ak ilmu risala waaye ilmu nubu wala nubuwa bokk na ci itam yéene ñu ñeen doomu aadama yëpp ci weeru koor boo leen di bu ñu la santee ngeen di yéene jaam bu nekk yiw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk fi kulli zi kabidin harra rahmatu lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee suñu borom yërëm la weeru koor ak rawat
da nga am njëriñ ci bindee ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a tabee bu weeru koor ñëwee dimbaleen ko lu ci ama am solo la berdeel gan ñi benn pepp bu ci nekk kenn mënu laa wax lañ koy fayee ëllëg bu fekkee ne xol bu sell nga ko defee te nga warmaal weer wi ni ko yàlla warmaale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam warmaale wattu sa lamiñ wattu sa bët wattu say loxo ak sa tànk wattu sa xel ci xalaat wattu sa xol bul wan mukk weer wi ne ko bëgg naa nga dem bul waxtaan mukk mel na da ngay yàkkam ci weer wi jeex ndax gan de bu ñëwee ci yow xam ne yàkkam ci nga mu dem xolam dootu neex te weeru koor day seede ëllëg te dana ram itam kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafetu weeru koor ak xéewal yu mag yi nga xam ne jaam ñi war nañ ci profité bu ëllëgee ñu texe bu bokk gën jaamati texe yi xalaat mag ñi xalam la ñuy wax xalam maanaam xalaat ci sa xel ci kawtee fi suñu borom musaa'id yaqoon ne faqara kitaabal kawni xalqati matlihi ayaati rabbika fussilat tafsila wa taxsibuuna fala wa rabbika innahu lam yuxni an ilmin fatayil yaqiini fasila kon xalaat bu xóot jamono ji dafa xat duñ ci mën a taxaw bari jéggalu ndax suñu borom dana jéggal jaam ba jéggal ko lu ñëwagul jéggalu nag mat tay bari la xablal maqtu li ñuy wax al maqtu mooy sànjat mooy dem ba suñu borom xaare kii ba dañ ci moom borom bu xasee dañ ci yow yërmande daf lay dal di sori te nag ngir mucc ci jéggalu bu bari rek kon jéggalu du doy mukk nit ki fu mu toll war na ci sax rawatina bu li mel ne traite ñëwee mawsim bu ci weeru koor wala guddi ajjuma wala bisam tudd yàlla ak xalaat yàlla delloo sa xel ci yàlla loolu dina taxaw léeg-léeg taxawaayu cheikhu tarqiya ndax cheikhu tarqiya bi nga xam ne àgg na te martaba bu cheikhu tarqiya waxtu woo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla te waxtu wu teewee nga am loo yëpp boo nekkee moom sa xol àgg foo xam ne boo ko jógee duñ la bindal bàkkaar diir bu yàgg loolu boo xamee ne teewunu ak moom ak sukkaru wa dikru rek moo nu mën a may njëriñ lu toll noonu lirtiqaa ci yëpp jëm ci suñu borom tabaraka wa taala al mulaaxasatu axyaanan ànd ak mulaaxasa mooy lan moo di yow da nga di am ay sikki sàkk ak yooyu réere te muy loo war a xam ci sa diine ak lu la ci jaaxal nga war a seet na mu daje loolu ngir nga am ko xam ne am nga ko nga jéem koo leerlu xalaat moo la koy may mooy liggéeyee sa xel daan ci wax tuuti li muy gàtt gàtt insha allah xalaat nag li ci xel mooy caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko te mu xaraam ni nga ko xoolee seetantal ko dañu ne laysa ci nawrati wala bi xayri ta'ammudin xarajal xool bi nga ko xool te njëkk tayuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko seetantal te muy lu xaraama seet ñu di la bindal bàkkaar léegi boo ko jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jëm di la ko def loo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiitu ci loo ko gën a xalaat sa xol di ci gën a jëm seytaane di la gën a bëmax jëlee ca moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu yàlla jihaad yi gën a mag xam ngeen ni jihaad day lu foor a foor la lu rëy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa yàq ak li nga am lépp def ko jox ko yàlla jaay ko ko jënde ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a ci forme bi gën a kawe ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw ko rawatina kon ci weeru koor kon loolu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay seetantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay seetantal baat yi ngay seetantal ñi la gën a ragal yàlla ñu farlu ñu ak ni ñu ci jaare woon ngay delloo seen image ak yu jaar la ñu muñ ci ay naqar ak i métit ak i tiit ak njàmbaar gi ñu am ak dëgg gi ñu dëgg adduna ngay delloo si nañu meloon di ko xalaat ci sa xol
ba tey ci forme yi jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom ci kawte fi mu indi yëpp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci settantal ngir xam ko moom ngir xam xerañam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam mën-mënam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp takkal la lamiñ yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax loolu dal di faxas dal di far dal di raxas rëgg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw ni ni nga ko xoolee mel ne photographe lu ñu photo mu janloog moom noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët far ko ci sa lan bu fekkee ne waxoon nga te far ko ci sa xol bu fekkee ne xalaatoon nga te bu fekkee ne nag defuloo ko image booba toog fa beneen ñëw dal se ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu xol bi day xomaat bu ko defee ak waar dootu ko dégg dootu neex ci moom julli day jafe ci moom dootu sawar a déglu lu baax déglu ko ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex bu fekkente ne nag damaa dama bëgg ne bu ko yomal xiyaamee bët bi seedeel ko jox ko martaba bu gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf ciy génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne suñu borom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee nit ci génnewu ko ca bu ëllëgee loolu yëpp dafay gudd jamono bi dina ko may waaye dana dal di doon lu nit ci di rëcc ndax ñu wax daanaka buñ ko seetee cëri doomu aadama yëpp bu ci nekk li ci aju mat na conscience boo xam ne li def ci jant bi mëtu ko du ko doy rawatina gis ak dégg Cheikh Ahmadul Mubarak bi mu laajee Seydina Abdul Aziz Dabba lu tax alquran fu mu tuddee dégg ak gis dégg rek lay jiital te dafa mel ne gis a gën dégg te moom fu mu wax fu mu nekk rek ak sam wal basar lay wax dégg soog a indi gis mu ne ko dégg moo gën gis ndax xabaar yi yonent yi indi yëpp dégg lañ koy jëkk a dégg alquran ci boppam sax bi mu ñëwee alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy dégg ci nopp lu ñuy tari yi di ko dégg ci nopp ba mu daataan àgg ñu di ko bind ndax arab yi seen aada la woon ci déglu ndax xeet lañ woo xam ne amuñu woon mbind daawuñu bind ñàkk bind googu moo tax ñu tàmm wattu mu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte ba mën koo joox donte ay at dikk ci diggante bi yëpp nga xam ne kon alquran ci boppam biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko soxtala nii ko yonent bi nga xam ne aaya ji wàcc dana tegtale saaroo mu nekk ak diggante ñaari aaya ñam ca dugg nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëlee ci Seydina Jibril noppam a koy dégg bu jógee bu ko dee wax saxaaba yi koy dégg yëpp seen nopp lañ koy dégg mu soog a woo ay scribam maanaam secrétaire ñi ko daan bindal mu soog leen koy wax ñu dicté leen ko ñu bind ko nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg moo jiitu kon gis ci lépp boo jógee ci nopp nag nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag boo ko jàngee ba xam ko bët soog lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis ca kàttanu yàlla gis ca xerañu yàlla gis ca xam-xamu yàlla gis ca yërmande yàlla li si na Abubakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara ngi gis naa ci yàlla bu ma ko gisagul gis naa ci yàlla bu ma koy xool ba ma ci jógee gis naa ci yàlla loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha allah min ibadihi ulama ñi ragal yàlla dëgg ragal du ñenn ci nit ñi lu dul ulama yi borom xam-xam yi ñan la borom xam-xam yi bi nga xam ne yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu borom junni place bi ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul lu mu toll ba Moussa defe ne kenn mënatu ko gën a xam mu laaj suñu borom ana ku gën a xam ci mbindeef yi waxtaan nañ ko ay yoon sax defe naa ne ku gën a xam ci mbindeef mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll rek mu ngi wut a xam ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam li tax ñu boole ko ci ulama yi suñu borom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al mawt faqad waqa ajruhu ala allahi jaam bi am yéene dem jihaad ci xare ba jaay bakkanam ngir yàlla génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee moom ñu àgg ba xare ñooyam képp kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam te wuti xam-xam du benn forme du ñaar du ñett lu nekk mën nga ko wuti xam-xam kon moo tax suñu borom nekk ci ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam kon ki nga xam ne suñu borom ci
ci li yonent yi indi nga xam ne yonent yi jànguñu liñ leen di wax seen nopp lañ koy dégg dëgg la wax suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek du ko dégg sa cër yëpp a koy dégg ba ci sa karaw yaram yëpp te du la féete fenn fépp la leen féete waaye nag li nga xam ne mooy sharia nga xam ne mooy li ñu war a jot li bindee ci ndax xam-xam yonent ñetti xeet la xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindeef yi te mooy lépp lu aju ci sharia te mooy alquran ak hadis ak xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko mën na koo xamal mu aju ci coobare yonent bi sallallahu ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp lu gis bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko ñetti xeeti xam-xam yooyu yëpp xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit ci dégg koo di ko dégg loolu moo tax ñu sant jullit muy seetantal li ñuy wax al xisfatu wa taysh xisfatul aqli ak taysh moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu bi muy gis buy bëgg dugg ci dara du xalaat la ciy mujj du xalaat ndax mën na ko mën ko du xalaat bu la mu laaj ndax attan na ko du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal ndax njëriñ li jar na coono bi wala jëru ko ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu li nga xam ne bu ëllëgee day dal ci kawam di lor ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal di fa seet lu dul buy dugg rek day dugg bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam wala jóge ci seet boppam ndax nit ki waxtu wu jot war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi ndax buñ ko natt woon seet li yàqu ak li baax seet li bon ak li baax liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe ndax dana gañe wala day seet bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na bu ëllëgee al mu'minu laa yulbaxu fil juhri marratayn li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan màtt ko mu di ko ca dellu dugalaat te mooy li mu defoon réglé perte ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam yàlla bu réglé dana perte te réglé gi perte bi mooy bu ngoonee wala mu dem bay tëdd dina seet xolam fan la xolam féete ndax nit ci jëf yi mu doon jëf yëpp day taatanu ci xolam waxtu woo xam ne nit ki nelaw mu ngi nelaw lana mujj ci xalaatam ndax pas-pas yu baax ndax fàttali ko yu rafet ndax fas yéene jaamu yàlla bu baax ndax bëgg a baax la wala déet bu yewwoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm nit ki yewwu tàyyee julli yewwu ci guddi gi xelam di dem mukk ci yàlla xelam di dem ci dara lu dul xalaati addinaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee ci koy fayu bon mu xam ne daal di kon xolam fees naag lëndëm na waxandi ko loolu bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer amuñu jamono dugg ci loolu noo ngi gàttal ndax ñu waxe woon rek dina ko ci yéene incha allah bu na ko yàlla maye doge julli ko kon mbir mi li ma tënkoon sax bariwul waaye genn wàll gi matu ko yaakaar naa ni daal ngeen jéggal ma rek